شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëwaat ak yéen ci naafila Sëñ Suhaybu ci guddi fukkeel ak juróom benn raka lay doon. raka bu ci nekk Faatiha benn yoon, Izaa jaa nasrullaahi benn yoon, ak qul huwallaahu ahad fanweeri yoon ak juróom. képp ku ko def dees na ko nangul ak julleem te dees na ko nangul ak kooram, te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw ak yeneen njëriñ bokk ci yooyu. ñu leen jox dig daje bu suba ak jàmm insha Allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.